من الشيطان الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله ربي الله حسبي الله توكلت على الله اعتصمت بالله فوت أمري إلى الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله. الحمد لله القائل في محكم كتابه العزيز: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. mbokki njarno assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. nu ngi nii mbooloo mi ñépp kenn ku ne turam ak santam di jiital ci nuyoo bi ki yàlla di jiital ci dëkk muy imam te yonent bi ne woon ni al imaamu raa'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. imam bi ne ci dëkk bi ba imam Pap Ñang mi fa ñu ne ñoo fay sàmm ba ëllëg yàlla dina leen taxawal laaj leen ña ngeen doon jiite nan nga leen doon jiite. ñu jël exemple rek ci ab sër bi bu nekkee ci dëkk bu nu xëyee jur gi moom lañ koy jox mu yóbbu ca àll ba. bu ngoonee bu jur gi jof see ku gàttam ñëwul moom lañ koy laaj. naka noonu ab imam. kon ni ngi jiital ci nuyoo bi imaamu dëkk bi di ci teg boroom dëkk bi Abdul Qadir. moom bu ñu ko nuyoo nuyu nañu képp kuy yeewoo ci dëkk bi. di nuyu sunu baay bàcc sunu baay mbay sunu papa Abdul Qadir Ñang Tuuba. waaye di nuyu bu baax sunu yaay soxna Njaañe Ñang bu Nguraan. ak nag sunu goro kenn du wax di fàtte sa goro muy soxna Ñang di yaay ci sama soxna. ñun nag dañoo fonk sunuy goro kon duñu nuyoo te nuyu ñu. di nuyu sunu yaay Kumba Ñang Tuuba waaye di nuyu famille sunu maam Bada Ñang Mouhamed Ñang oustaz mi ngi nii toog ñëw nag teewal fi ginnaaw bi ma àndee ci délégation monsieur le maire Abdou Qadir Ñang mu maam Youssou Ñang nee na ma yaa ma fa représenté kon maa ngi koy jotali kàddoom. li tax ma mujjee Serigne Malick Ndiaye moom day sunu doomu baay léegi maa ngi moom dañuy waxtaan rek ma ni ko fa nga nekk ci njóog yàlla na la fa yàlla jàppale. Oustaz Pam Ñang min saadatil mar'i an yurzaqa fi makanihi. bokk na ci texe nit ki fa mu ne yàlla wërsëgal ko te foofu yàlla def na fa barke ba pare dootu ko dindi. inna allaha la yastaxyi an yanzia albaraka min mawdiin qad jaalaha fii. kon yàlla na la fa yàlla barkeel. di nuyu nag sunu rakk ji di ko jaajëfal bu baax. xale bu loxoom setee mu mën a ànd ak i mag. Oustaz Pape ñoo ngi lay nuyu wax dëgg yàlla da nga ñëw cëral rek waaye liñ fi mën a war a wax man nga koo war a wax waaye ko amub cër rek mooy joxe cër. yal na la yàlla suturaal jàppale la
Baay Bàcc wax na ma taxawaay bi nga taxaw ci ndaje yi ni nga taxawoo mbokk gi yal na la yàlla taxawoo noonu di nuyu nag sunu néegu maam di ndeween dee calaw sunu baay yaa ngi nii ci ginnaaw duma lim ku lim da ngay juum walla doo matal ñu leen di jot li nuyoo monsieur le maire Cheikh Dey Calaw nee na dafa am ñaari dëkk yoo xam ni bokkuñu ci commune am walla ñetti dëkk moom bu sañoon lu muy def seen cër dina ca génn muy ngumbala fële bokk ci commune Colom ak ndeweenug dee calaw gii ak njarnu ñang gii moo tax fu ñu woote nee na bu sañoon kenn du ko fa jëkk doolee ma tim kenn du ko ca man kon nee na mi ngi leen di nuyu di leen balu ak di leen baal ak man naa ni Tabaski ba léegi muy atelier monsieur le maire moo waroon a ànd ak ñun Mamadou Fall waaye dafa am peneen fu mu dem ñun ñuy Tabaski ba léegi 6 heures du matin la ñuy dugg suñu kër ngir yittey askan wi rek muy tund wi ak lu bokkul nag ci commune Nguraan kon nee na mi ngi sàkku ci yéen Serigne Malick ngeen dolli ko ñaan ba mébét gi mu bëgg ci askan wi yàlla may ko kàttan ak doole gu wërsëg bu mu ko àggalee mbokk yi ñoo ngi wax alhamdulillahi rabbil alamin di sant yàlla mi nu mayoon daaw mayaat ñi ñu fekke ren nit ku fekke ren ba daaw war ngaa sant yàlla te ku gis ndaje ren mii xam ni yokku na ndax daaw ndaje mi neexoon na waaye ngelawoon na nag waaye ren fa tabarakallah mbooloo mi am na ñu ko fekke woon daaw ren fekke wuñu ko du seenu yaafus ñun ñi ko fekke du sunu njàmbaar de yàlla la neex yàlla nee na nag la in shakartum la azidannakum bu ngeen ma santee dinaa leen dolli waaye sunu baay Serigne Abdoul Ahad Mbacké daan na wax ni wala in kafartum ja sunu yoon nekkute ndax gëm nañu yàlla dootuñu ko weddi kon nu ngi sant yàlla bu baax a baax te mbokk yi an ni'matu saydun fa qayyiduha qaalu ya rasul allahi wa ma qayduha qaala qayyiduha bi shukri yonent bi nee na ak xéewal aw rëbb la yow miy rëbb li nga jàpp da nga koy fodong bala moo rëcc ñu ne yonent bi nañ leen koy fodongee mu ni na ngeen ko fodongee ci sant yàlla kon noo ngi sant yàlla mi ñu mayoon ñu fekke woon daaw dëkk bi ren mayaat ñu fekke ko kon ñoo ngi wax alhamdulillahi rabbil alamin dama fekk oustaz ci suba muy waxtaan ci weer wi ba tudd Arafa bala maa dugg rek ci mbokk gi dama leen di wax ni tabaski ñett a ko waral te mi ngi ci ndaje mi ñëpp tey ñett ñi waral tabaski mooy jaam bu déggal boroomam di Ibrahima alayhi salaam ma yàlla xooloon ko ba mu neex ko mu ni ko wattaxada allahu Ibrahima xalila maa xool Ibrahima mu neex ma man yàlla ma jàpp ko muy sama xarit kon jaam bu déggal boroomam moo ko waraloon ñaareel bi mooy ak soxna su déggal boroom këram mbokk yi sunu maam Ibrahima alayhi salaam jël na soxnaam Haajara ak doomam Ismaayila yóbbu leen ba Makka ba dara nekk fa woon moo ba leen fa soxna si ni ko nijaay koo ñuy bàyyeel mu ni ko yàlla laa leen di bàyyeel bàyyi leen fa geestu tàllal ay loxoom sunu boroom ni ko rabbana inni askantu min zurriyati biwaadin gayra zi zar'in inda baytika almuharram rabbana liyuqimu salat faj'al af'idatan min annaasi tahwa ilayhim
warzuqhum min alsamarati laallahum yashkurun tey ku seetaan arafa gi seetaan tawaaful ifaada gi xam ni ñaani sunu maam Ibrahima ga am na li ñu ciy dégge mooy jigéen juy sëy ci kër fu la sa boroom dig sa boroom kër dig bu fa dara nekkul it muñ fa ëllëg lépp fekk la fa loolu moo dal Haajara alayha salaam waaye jigéen ñi léegi ñi boo leen bàyyee place bu naqaree rek ñu yenu seedi dëbës dem ndeysaan sunu benn mbokk moo tax ñu nit góor ñi ku ciy takk soxna di ko andi njarno wala nguraan nee ko falaa la jëmee ndax kenn du bañ nag sa cosaan ndax kullu shay'in yarji'u ila aslihi ba muy takk soxnaam ay kàddoom dafa juwee ca lam ko wax ni ko maa ngi dëkk Louga la ko wax Louga laa dëkk ndaw si di sëyi jóge fa mu jóge bi ñu demee ba weesu Louga ñu wàcc jël gànnuus bi ndaw si di gis ngeer yi rek ni ko nijaay ni sama nijaay waxuma woon fii de ba ñu demee ba dugal ko ci néeg la jaar ca gannaaw wanag wa dem ca tali ba jëlaat oto ñi kenn du bañ sa askan neel nguraan laa dëkk neel njarno laa dëkk kon jigéen ju ne fa ko boroom këram dij na fa toog yàlla may ko fa xéewal may ko fa njaboot gu barkeel ñetteel bi mooy ak doom ju déggaloon baayam nag gis nga ñun xale yi bu ñu nax sunu bopp ba ñu dalee dal école ba dem université ba génn ala xisaabi man kan moo ñuy jox lu ñu jëndee fourniture ku ñuy xottali yére sunu bàyyi kon nag bu ñu demee ba yàlla may ñu ñuy fayeeku ngelawaay sunu xaalis buñ ci nay ci sunuy waajur gis ngeen Ismaayila bi Ibrahima jàppee loxoom yóbbu ko ca àll ba lan la Ibrahima wax dani ko yaa bunayya inni ara fi lmanaami anni asbahuka fanzur maza tara man day dama gént ci samay nelaw pour rey la te gént yonent wax yu la doom ji nekkul ni ko bàyyi dooma def loolu dani yaa abati if'al ma tu'mar satajiduni insha allahu min as-sabirin yow bàyyi sama defal lu la soob di nga ma fekk yawmal qiyaam ëllëg ma bokk ci way muñ ña kon mbokk yi ñett yooyu ñoo waraloon tabaski tey nag famille bi ñetti yiy jokk mbokk yépp benn saxu ci kawar mbokk yi ñetti yiy jokk mbokk yépp benn saxu ci kawar bu jëkk bi mooy sa ndëggu tànk lii ñi jóge fu jege dox na nu ñëw ci dëkk bi beneen bi jokku mbokk mooy sa làmmiñ wi saxul kawar ñetteel bi mooy sa tënk lii kon dox nañu ñëw wala ñu dox dugg ci oto wàcc bi ñu ñëwee nuyoo saafonte ni famille bi yàlla na ko yàlla yàggal génne seenu tuuti joxe kon ñett yi jokk ak mbokk yëpp benn saxu ci kawar mbokk gi ñu yàlla jëkk dëggal nag digal nag ñu jokk ko mbokk yi mooy ndey ak baay ndax ba yàlla ne wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsanan wa bi dhil qurba wal yatama wal masakin ila akhir al aya kon mbokk gi ñu yàlla digal ñu jëkk ko bokk jokk mooy ndey ak baay mbokk yi ku am ngërëmal ndey ak baay ñàkkoo dara waaye ku ñàkk ngërëmal baay ak ndey amoo dara hatta sëriñ bi nga yaakaar sax bu la gërëmee te sam ndey ak baay gërëmuñu la ngërëmu sëriñ bi du la jariñ dara
ndax ridallahi fi ridal walidayni wa suqtullahi fi suqtil walidayni yonent bi ne ndey ak baay bu ñu gërëmee yàlla gërëm te bu yàlla gërëmee dugal àjjana ndey ak baay bu ñu xarabee yàlla xarab te bu yàlla xarabee dugal sawara wala iyaazu billah te nag lu tax ngeen man lii topp gu seeni baay toppoon seeni maam te yàlla may leen yéen doom yi ngeen topp baay yi ba ñu jóge fi yi nga loo leble rek loolu lañ lay fay ku xool sa ndey ak sa baay bëtu jàmm ak yërmande yàlla may la doom ju la xool bët jàmm ak yërmande ku xool say waajur bëtu safaan ba yàlla may la ko doom ju la ko xool par la force nag waa ji dafa yenu papam dem ba ca jëlëg ba di wulli paa bi rek ñépp tiit ni doom juy dóor baayam doom ji xool ko baay bi xool ko ni ko doom sama jàllal ba ca jëlëg ba nga wulli ma fa mu ni ko waaw baay lu tax nga tàmm fii mu ni ko fii laa daan dóore sama baay te yàlla na tooma doom di may dóore fii mbokk yi kamaata diinu tuddaan wa bil kayli alladi takiilu taktaalu moo tax maam Sëriñ Tuubaa ni duumu ayaa qawmi ala albururi lil walidayni jumlata duhuuri wal taalamu ya jumlata al ixwaani bi annakum fi aaxiri zamaani qad zaharat alaamatu alqiyaami li kulli aaqilin fail alaami maam Sëriñ Tuubaa nee na yéen samay ñoñ sax leen ci topp seeni waajur diiru jamono nag Sëriñ Tuubaa nee na na ngeen xam yéen mbokk yi ñoo ngi ci mujj jamono boo xam ni mujjug jamono feeñ na te ku xam takkal lii ma wax man Sëriñ Tuubaa te dëkk bii nag li may wax ci waajur rek dama mas a déglu benn diiwaankatu muqaddamu tiijaan buy waxtaan sëñ pa mu ni benn waay ju bay woon naweti ba am juróom benni téeméer teggee fa dem ci Alaji Malick Sy di ko indil addiye avant sëñ bi di ko nangu nag ni ko baa gëjoo gis say waajur mu ni ko ay weer a ngi day demuma fa sëñ bi lemaat xaalis ba ni ko jërëjëf jëlal xaalis bi te nga lagg sa ñaari waajur nga jox leen ko mais lii mooy jàngale déglu naa ci kasetu maam Abdou bi ñuy def anniversaire bi ñuy def témoignage ci Serigne Abdoul Aziz Sy Al Khalifa genn góor gu ñëwoon ci moom ni ko sama doom jii dey gërëm naa ko dama bëgg nga ñaanal ko ànd ak doomu ngir maam Abdoul Aziz Sy ni ko ah nanu tàllal sunuy loxo ñun ñaar sa doom ji ñaanal ñu xanaa xamoo waajur wu ne wala doom ju ne ngërëmi ñaari waajur rek la war a sax ni ko nanu tàllal sunuy loxo ñu ñaanal ñu gis nga looy joxe lu ne jiital ci sa ndey ak sa baay koy jox doog koo jox naa ñang mii dey man maay sëriñam bu doon tudd doom ma ñëw fa tudd ba pare mu laxas liir ba ca mbalaan ma sëriñ Mbay Njaay Mbajaar ni ma sëñ bi yóbbul liir bi nguraan jébbal naa la ko sab taalibe la waaw lan laa koy wax téye ko ba mu man dara mbokk yi kon ku man dara ku ne bala ngaa mënal kenn dara mënalal sa ndey ak baay dara doo ko mënal kenn dara nag
yàllay wax ci alquran te imaamu Malik nee na ida qaala allahu wa rasuluhu fa bil ayni wa rasi wa ida qaala gayruhuma fa hum rijalun wa nahnu rijal bu yàlla waxee topp rek bu yonent bi waxee topp rek bu oustaz Pape Niang waxee wala oustaz Biram wala oustaz Mohamed Niang ñu xool lu dëppoog alquran ak sunna ñu topp lu ca dëppoowul ak alquran ak sunna ñu bàyyi ndax nag la taa'ata li maxluqin fi maasiyati alxaaliqi yàlla ne yasalunaka maada yunfiquun te yasalunaka ci alquran jëpp xula tey ko dinañu la laaj bu ñuy joxe kan la ñuy jox yàlla ni yonent bi qul ma anfaqtum min xayrin fa lil walidayni wal aqrabin ila axiri l aya yàlla ne lu ngeen di joxe lu ne jiital leen ci seen ndey ak seen baay yàlla nee nag te jeexantalu aaya bi wa ma tafaalu min xayrin fa inna allaha bihi alim Oustaz Malick yàlla nee na lu ngeen def xam naa ko ak mbokk nag mbokk yi ñi nga tey ñi bokk ci famille bi ñëpp fa ñu bàyyeekoo ñëw ba ñu ñëwee wàcc saafonte nuyoo bàkkaar yu ñu amoon yàlla wàcce na ko mu mel ni xobu garab yu wow rek di ruus ci garab ndax ak mbokk ba ko yàlla sàkkee bëgg koo wàcce dafa jooy sunu borom ni ko looy jooy mu ni dama ragal nga wàcc ma ëllëg ñu may dagg sunu borom ni ko wàccal Cheikh Omar bismillah jàll si Cheikh Omar Sarr ànd ak rakam sëñ Maajo Sarr moom sunu baay Serigne Afxaana Sarr moom sunu maam Cheikh Paté Sarr moom Cheikh na Cheikh Sarr ku la jokk rek dinaa ko jokk waaye ku la dagg dinaa ko dagg yonent bi teg te ni jàng leen fa hal asiitum in tawallaytum an tufsidu fi l ardi wa tuqatti'u arhamakum ak mbokk nag yonent bi nee na mi ngi ñu wekk ca aras muy jaayu di sandam taru di wax ni man wasalani wasalahu llah wa man qata'ani qata'ahu llah képp ku ma jokk man ak mbokk yàlla jokk la waaye ku ma dagg yàlla dagg la mbokk yi ak jokkuk mbokk day guddalu fan jokkuk mbokk day yokk wërsëg waaye dagg ak mbokk day gàttalu fan day néewal wërsëg yonent bi nee na ku bëgg yàlla guddal saw fan yokk say teraanga na nga ragal yàlla te nga naga jokk sa mbokk yamhu llahu ma yashaa'u wa yuthabbit wa indahu ummul kitab benn firikatu alquran bu ñu naan daxaat nim ko firee nee na mooy nit dina jokk ak mbokk waroon a dund ñetti at yàlla prolonger ko mu dund ak fanweeri at nit dina dagguk mbokk waroon a dund fanweeri at yàlla bëpp ko ba ñetti at rek lay dund Suleymaan alayhi salaatu wa salaam dafa am benn xale bu ko taq malakul mawti ñëw ci Suleymaan ni ko xale bi ay fan rek laa ko may jël si Room
Suleymaan di surveiller rek xale bi fan yam ko waxoon mat malakul mawti ñëwul mu dëgmal weer malakul mawti doog a ñëw ci Suleymaan Suleymaan ni ko xale bi ay fan nga ko waxoon ngay jël si rum mu ni ba mu génnee daa jokk mbokk gu mu daggoon yàlla ni bàyyiwaat leen ko mu dund fanweeri at alladina yufuuna bi ahdillahi wala yanquduna almithaq والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب yàlla nee na ñiy jokk mbokk te duñu ko dagg ñiy fas kóllëre te duñu ko fecc man yàlla dinaa leen dugal àjjana ëllëg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama bi mu gàddaayee Makka ñëw Medinatul Munawwara waa Madina di ko teeru te benn saxaaba bu ñu naan Anas ibnu Malik nee na mësuma gis bis bu gën a leer Medina bis bi yonent bi dugg see Medina avant mu fay ñëw Yasriba la tuddoon bi mu ñëwee ñu ngi ko tudde al Madinatul Munawwara dëkk bu leer bi jigéen ñi Banu Najaar yi di ko teeru tala al badru alayna من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله دا أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير دا أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نور أنت والله يا محمد anta misbaaxu sudur waaye Anas ne bis bi yonent bi génn àdduna gisuma bis bu gën a lëndëm Medina ci bis boobu ñaari saxaaba dinañ jege te duñu gis seen loxo moroom ngir jàqan yonent bi mu dugg see Abdullah ibnu Salaam nee na ci la barde rek Cheikh Mbaye Ndiaye Mbadiane nee na dugg ci lislaam nee na ma xool kanamu yonent bi xool kanam gi di ko seetental xam ni kanam gi kanamu waxkatu dëgg la kanam gi du kanamu caaxaan yàlla ne yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha wa kunu maa sadiqin di nga booy wax dëgg gi da lay xëcc jëmale la ci àjjana ci lu baax li xëcc la jëmale la àjjana waaye am na ñoo xam ni far nañ seeni tur ca diiwaan ndax fen yu bari ñuy fen gis nga booy fen Cheikh Omar malaaka mi la sunu borom booleel ngay fen day daw ba sori la ndax moment bi ngay fen oustaz Pape xet gi génn ci yow moo gën a xeeñ métti moo tax yonent bi ne ko jullit dina fen jullit dina njaaloo mu ni jullit bu sàggan ñu ni ko jullit dina naan sàngara mu ni jullit bu sàggan ñu ni ko jullit dina fen yonent mi ni déedéet jullit du fen la preuve mooy benn waaye ñëw na ci yonent bi ni ko damay fen damay naan sàngara damay njaaloo yonent bi ni ko baal fen rek oustaz Mohamed waa ji dem bëgg naan ni waaw bu ma naanee yonent bi laaj ma damay fen ni bàyyi naa sàngara ndem bëgg njaaloo ni bu ma yonent bi laajee damay fen ni bàyyi naa njaaloo ca la dox bàyyi naan sàngara bàyyi njaaloo bi yonent bi dugg see lan la jëkk a déclaré dani ayyuha naasu e yéen nit ñi afsu salaama dee leen nuyoo ci seen biir gis nga bu ma rombee Cheikh Omar jox ko loxo ñu saafonte nuyoo bala ñoo rocc sunu loxo yàlla jéggal nañu ndax saxaaba yi nag yonent bi moo leen yaroon moo doon seen référence Omar Aline romb na ko nuyuwu ko Omar dem kalaame ko yonent bi
yonent bi ñëw ci Ali ni ko lu tax nga romb Omar nuyu woo ko Ali ñëw katafu Omar akolaat ko ni ko amuma ak Omar diw ak di yow yaay sunu oustaz yaay sunu référence dañu toog ndax nag alquran nee na laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana moo tax Cheikh na Cheikh Saad bu nii alaykum bil iqtidaai bi ahmada man iqtada bi ahmada faqad ihtada roy leen sama maam yonent bi ku roy yonent bi di nga jub mu ni ko yaa ñu yar Omar mii am maag moom aw dig waaye dañoo toog ak yow nga ni ñaari jullit bu ñu dajee ka jëkk a nuyu moroom ja yàlla dina ko bindal njénne ca àjjana man nag dama bëggoon Omar jëkk maa nuyu ndax moom laa ko yéene moo tax silu arhamakum walaw bi salaam yi nga boorom mee Pam Ñang muy sa mbokk amoo loo ko jox sax ne ko assalaamu aleykum jokku mbokk la yonent bi teg te ni wa atimu taama dee leen leelew ñam wasilul arhama dee leen jokku mbokk wasallu bi leyli wannaasu niyaamun tadxulul jannata bi salaam yonent bi ni bu guddi gi jotee ba xaaj na ngeen wàcc seen lal yi naafile di ngeen dugg àjjana ci jàmm bu ngeen defee ni maam Serigne Touba nee na sallu bi leyli atimu taama afsu salaama wasilul arhama yonent bi dugg si Medina seexale ñépp nag seexale ñépp ñu nekkoon juróom-ñeent fukki saxaaba 45 yi ci muhajirina lañu yeneen 45 yi ci waa lansaar yi leen ci lii may bëgg a wax bëggoon naa kenn ku ne ko am mbokk rek déglu ko bu baax ànd leen ak dégloo soxna aka am solo